mbokk yaa ngi bàyyi xel seen bu am solo bii di Ken Bougoul TV miy dox lépp loo xam ni dafay yëngu ci actualité wala da nga bëgg a xam lépp loo xam ni moom la Ken Bougoul di liggéey bépp œuvre Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV naka noonu yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a xam lépp loo xam ni dafay yee doomu aadama di dox ci actualité di nga ko mën a fekk ci seen bii di Ken Bougoul TV boo bañee benn vidéo rëcc la ci Ken Bougoul TV bësal cloche notification bi nga abonné ndax bépp vidéo buñ fi def rek nga mën koo jot Ken Bougoul TV miy dox ci bëgg-bëggu askan bi. jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci bàyyi xel gi ak ànd gi ak ñun xam ngeen ni saa su nekk waxtu nekk ñu ñëw fii ci kër Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy léeg-léeg ñu ànd dem ci àll bi dem waxtaane yu bare bari waaye xam ngeen ni léegi-léegi yi ñuy waxtaane dafay laaj ñu toog ci biir kër gi waxtaane yu bare xam ngeen ko Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy bi jàngoro ji commencé ba léegi mbooleem luy social mbooleem luy ay activité mbooleem luy sensibilisation def naa bu fekkoon ni dañuy jël prime di ko jox ñi nga xam ne ñooy tradipraticiens yi dañuy ñëw jox ko ndax sensibilisation bi mu dëkkee def ak social bi ak lu bare bari bi jàngoro ji commencé ba léegi loolu sabab la nag tey jii dinañ waxtaane ay tomb yu bare bari waaye nag Ken Bougoul comme ni ma leen koy waxee mi ngi ci fii ci poste Thiaroye table Tivaouane boo ñëwee ba ci arrêt bi fi mu dëkkoon ci kër gu njëkk gi léegi mi ngi ci këram nag gi nga xam ne mooy këru boppam boo ñëwee ba poste Thiaroye nga prolongé ba ci miiru appayage bi xale bi gën a ndaw boo ko laajee kër Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy dina la indi ci kër gi ay numéro mi ngi doon di affiché ci baaru écran bi en même temps gis ngeen cas urgent bi mi ngi noonu waaye mu am innovation bu am ci émission yéen ñi nga xam ne aussi da ngeen a bëgg di envoyer seen ay laaj nga xam ne directement da ngeen ko bëgg a laaj sëriñ bi ci émission bi ñu dugal ko loolu bala ñoo jeexal dinañ leen jox numéro boo xam ni moom lañ koy joxe nga xam ne yéen ñi bëgg a laaj sëriñ bi ay question yoo xam ni dañuy waxtaan ak moom te dégg gu leen ñu laaj ko incha allah dinañ leen ko jox bala ñoo jeexal Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. aywa jërëjëf ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax nag xam naa bala ñoo commencé man laaj la dañuy ñëw sànq ci kër gi ñu gis la nga ni ma damay sóobu ci géej sëñ bi daal man ba léegi bëgg naa laa laaj lan nga doon wuti géej ci suba teel gi te yow nanguwoo ma topp la géej. waaw mais man chaque àjjuma ñëpp xam na ne damay sóobu ci géej que jeudi laay jël compte rendu yi war a jàll ci weekend bi. su ma jotee compte rendu yi war a jàll ci weekend bi jeudi vendredi su ma xëyee damay dem sóobu ji sama bopp. vendredi journée pour Ken Bougoul la. mais lan moo tax nanguwoo ma topp la. nee na yàlla bañ a dem géej parce que nee naa la ba tey jigu la. yàlla xamul du war lu jot la xam. voilà. aji kon baax na mbokk yi dinañ waxtaanee lu bare bari en même temps actualité yi nga xam ni romb nañ ko lépp lu jëm ci wàllu actualité xam ngeen ni. ci semaine bi ñu génn gis ngeen policiers yi jëf yi nga xam ne wala lenn bokk ci policiers yi def jëf yi ñu def nga xam ni xaw ma ndax dañ leen ko sant wala sant ñu leen ko wala dañ leen a tooñ wala tooñu ñu leen am na ci loo xam ne daal bi couvre-feu bi commencé ba léegi mi ngi wéy di am xaw ma nag ndax dañ leen ko sant wala sant ñu leen ko waaye daal lenn ci li nga xam ne mooy seen naataango yi dañuy génn di wax ni policier wala gendarme amul droit di dóor kenn koo xam ni yaa ngi jëflanteeg moom nga wax ko mu lay dégg loolu lépp daan ci ñëw ci ay leeral ci biir ak sax mbir yi am ci biir tàgge yi nga xam ni dégg nañ ko ci semaine yi passé Baye Ili ñu ni dañ ko tàgge kan moo ko tàgge ñu ni Saliya sëriñ bi yooyu muy dégg moom tamit ban gis-gis la am ñooñu di tàgge ci internet bi ku ne ñu tàgge ko ci internet bi loolu lan la dinañ ci dikk insha allah naka noonu lenn ci imam yi nga xam ne dañ leen bundu xatal ci jamono jii di leen fekk seen biir kër yi nga xam ne dañuy julleeg seen njaboot wala ñuy jàng alquran gis nañ ko ci ay imam sax loolu lépp daan ci ñëw ak sëriñ bi insha allah rabbi fi ñu doolee nag ci waxtaan wi tey jii mooy site bi nga xam ni ay weer ci ginnaaw ci temps yu audio yi doon ngi dégg ñu koy waxtaanee ak sëriñ bi waaye tey bëgg nañ cee dooree sëñ bi muy mbirum site daal Sénégalais yu bëree bëri dañ koy réclamer nan la ci Ken Bougoul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di jëflante ak clients yi. waaw xam nga ndoxu siti moom daf di ndey ci jàngoro yi ndax ku ci yorul gaan rek yor nga ndoxu siti ndax ñoom ñaar ñooy ay cheikh ndax waxoon naa la ne la adduna bi ñu nekk ak alaaxira umpantewul
waaye ndoxu siti ak gaana tamit umpante woon faaw kenn sponsorisé ci yaramu nit ki des toog xaar waaye moom siti nag dafa bëri ay maladies yu muy sonal nit trop bëri na jigéen ju taxaw mbiram li ci laxasu siti da ciy bokk bëri na góor gu am jafe-jafe ci wàllu kàttan li ci laxasu siti da ciy bokk moo tax amul benn garabu kàttan bu may jox nit te sponsorisé wu ma ko ak ndoxu siti bi pour mu jàll ndax paaka ñaari boor mu ëpp puissance paaka benn boor dëgg la waaye yàllaa ngi dogal nay bopp bu të am kawar nay kawar guy damm nay yaram buy xasan nay tànk yi xar nee naa la garab bi may sponsorisé ndoxu siti 99 garab lañ sélectionné te benn àndu cee comprimé billaahi la si idaa ilaw barkeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye gor du ko jël di échappé loolu la yàlla dogal ndax siti mooy jur hémorroïde ñi di wax ay picc kajoor ak nangam ak sangam mais c'est détail bii priorité mooy ndoxu siti ak lu mu compliqué du weesu ak moom 4 jours traitement bi dafay jàll ci kàttanu yàlla lu mu compliqué laa wax nag 4 jours su la neexee nga fëggu te dem sa bopp même bu dee boobu te am kawar bu la neexee leetu jul nga dem sa yoon bu dee tànk wi xar soo ko naanee ci même jour ñaari fan ñetteel fan doxal nga dem sa yoon bu dee om yi métti la même chose noonu moom nekku lu nit ki naan ngir muy génn sa yaram déedéet parce que il faut ñu bàyyi xel dafa am ñaar ñi seen deret diis dafa am seen garab à part ñi seen deret oyof dafa am garab à part ki deretam diis soo ko joxee garab boo xam ne dafa am nag wextan daf koy génneloo ay picc ki deretam oyof nag am na garab bu muy jël du ko génneloo picc mais lépp lay tuur ndox mu génn moo tax bépp garab bu may liggéey ci ndoxu siti wala muy hémorroïde lépp ngay tuur ndox mu génn même bu dee ñi nga xam dañoo am sax hémorroïde boo xam dafa génn ba def taab ci picc wala booy génn dem ci toilette muy génn saabu bi rek moo ci gën a gaaw raxasal benn yoon ñaari yoon rek du ñettaat mukk waxoon naa la ne soo ko santee simaali sax mu liggéey ko waaye comme jamonoy laaj ñu di ko waxtaanee waat xam na ne ndoxu siti mosu leen dégg ma di ci wax waaye dafa bokk ci jàngoro yoo xam ne du dama ko xeeb il faut ñu xam ne c'est dépensé ñi ci toll nag xaayaan ku dégg séeréer mais foofu dinaa la laajaale dama dégg nga wax ba tudd diwoo sëriñ bi dafa am garab buy maye karaw wala ndoxu siti bi moo ci gën a gaaw buñ ci def traitement bu dee boobu af wala ba mënul téye kawar naanal benn ñaar ñett am na bu na ci jox spécial da nga koy togg ci ndab sëgg ci ni saxaar bi dugg la ba pare nga raxas ko ci ba mu tooy weer sa bàyyi sa bopp bi ba mu fendi raxasal benn fan ñaari fan nga xool rek jarul diw dara loo manqué woon léegi mu ñëwaat ci kàttanu yàlla mënuñ ci dara kon képp koo xam daal da nga manqué karaw wala sa karaw di damm wala muy ruus wala muy dagg wala nga am jafe-jafe am karaw kon mën nga contacter Kenn Bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy laal nga wàllu hémorroïde nan la def ak ay ballonnement parce que damay gis koo xam ne biiram day gonflé ndax hémorroïde dafay gonflé biir wala hémorroïde dafay am rek ay picc wala la hémorroïde lan lay causé. hémorroïde dafa am bu génn ak bu génnul xam nga nit ñi jàngoro yi leen gën a sonal ci àdduna tey bokk na ci ndoxu siti hémorroïde waaye ñu baal ma nag ñoom soxna yi dafa am ay produits yu bari yu may gis yenn ci média yi wala yenn ci télévision yi di ko publicité muy lépp lu dem ci xeetu bouillon ñoom ñi koy publicité sax ngir am ci weccet ak xànjar ñoo la gën a xam ne amul njariñ te munoo koy jëfandikoo di am ndam sa santé lan moo tax mag ñi daan jëfandikoo jën ak soow tey dund at yu bari lool waaw ba 99 ans soo leen coupé ñu baatareel la tey 28 ans 29 ans mënutoo dara ci soxna dëgg la am naa ci benn mbokk wax na kilifa gu mag la fan yii weesu sama njaboot baa ngi may dégg Saliou safar bi dama ko romb mu dem taxaw ci kanam waxte ma ne lu xew mu ne waaye soxna si ñibbisi na di jooy ne ko lii la mag mi wax ne góor gu am kattan jong ma jum nopp rek ko ëpp doole góor gu am kattan jong ma jum nopp rek ko ëpp doole xool ko ci xaas yi ak firxaw na kon mu tax lu hémorroïde compliqué dafa am buy génn am budul génn mais yëpp traitement yi du weesu 4 jours ci kàttanu yàlla dafay dañ ba set wecc mais ñu bàyyi xel ne bu ñoo yi leen di forcé amul njariñ seen yaram ñoom ñi leen koy forcé sax ñoo leen gën a xam ne baaxut waaye réew na dafay toll foo xam ne ñi war a wax danañ wax ku dégg intaxakum ku déggut et s'en fout
muy lu am solo moom mosul denc di wax fu mu toll kon kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy li ñu àndal mi ngi fii ci poste Thiaroye Tableau Tivaouane waaye xam naa nag ñuy ñëwaat ci li nga xam ni jàngoro bu sonal sénégalais rawatina jamono ji ñu toll ñi amee asthmatique te asthme bu la jàppee da ngay am problème mu noyyi moo tax ñuy wax ni ñaare ku coronavirus daal te nga amoon asthme rek mën na laa yóbbu kenn bëggul ndax day faj asthme. nee la asthme même bu dee ki fatt ba du noyyi day am jafe-jafe ci wàllu noyyi ci kàttanu yàlla dañu koy dàq mu dem. asthme dafa am ñaari ci laxasu muy bët ak sekkee nekk njaween yi nee la bët nekkul lu ñu jàngale ci téere ni sëriñ soxlaa pouvoir sayaatin soxlaa ko pouvoir ñoom noonu leen soxlaa pouvoir mais ñoom ci lu ñu dox mooy duma ko lekk waaye kenn du ko jariñoo ndax bu dee sayaatin daf lay duma nga tëdd mais ñoom duñu la tëddloo dañuy capturer say organe ba sa yaram du amati njariñ moo tax garab yi ñu koy sponsorisé yépp ngi nekk en place lu asthme compliqué ci 4 jours nga dem sa yoon ci kàttanu yàlla mënuñ ci dara yàlla rek ci mën dara waaye du nit. yàlla rek ci mën dara waaye du nit muy lu am solo xam naa nag ñu ñëw ci garab gii nag nga xam ne moom laa gis man toujours nga indil ma garab goo xam ne man mosuma koo gis wala boo ko ma ko gisat xaw ma ko woon muy serwenti bii laa bëgg a xam lan mooy njariñam ak lan lay def bala ñoo ñëw ci lii nga xam ne moom la àndal. waaw xam nga kooku serwenti la. dañ ko boole ak garab bi nga xam ne mooy bref. ak doom bi nekk ci kati jantaar. waaw foofu nga may ma sëñ bi bala ngaa dem. sénégalais yi gis nañ jàngoro gi nga xam ne moo daj àddina moo ravagé àddina dafa nuroo ak lii ma téye muy kati jantaal bii léegi nag bala maa jàll dama bëgg a xam sëñ bi lii lan mooy njariñam ak lu mu mën te dafa nuroog lool signe bi nga xam ne tey jii mooy coronavirus. wax xam nga wax nga ma ci keroog ma ne la nit dafay toll foo xam ne bu waxee mu jur détail daf koy éviter su nga am référence mu di a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha toujours ci yoonu sagal ko rek lay nekk waaye nee la garab lu mu ci bëgg def ko ci yàlla rek ci mën dara waaye du nit. waaye nag comme li dal ci réew nattu la balaa la sañu ma cee àddu ndax dama dégg ci sama sang ki ma amul ko dul moom muy a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mu wax ne ku day ni imam Junaydi ak li ko yàlla sédd lépp mu ne dafa génn àdduna benn ci ay taalibeem gis ko ci gént noo ko imam Junaydi naka la mu ne ko bi ma ñëwee fii de fekk ma fi dara li ma julleeg li ma defi nawaafil yëpp fekk ma fi dara mu ne ko lu xew mu ne li ma wallu muy benn nit ñi ma jàngal ba ñu nekk nit mën a tabax nit benn nit ñi ma jàngal ba ñu nekk nit mën a tabax nit kon atajhalu fiha man yufsidu fiha mu ne ko bokk na ci li ma yàlla njëkk rapproché mooy nawet jot ndox wàccut ñëw wañ sama loxo ngir ma def baawa naan yàlla xamal ma wama nunassiluhu illa bi qadrin maxlum su ma téyee ndox wàccewu ma ko am na lu tax jërul nga di ko foqati sama loxo moo tax nit dafay toll foo xam ne même bu balaa wàccee ci réew sañ ngaa préserver sa njaboot même su natt wàccee sa réew sañ ngaa préserver sa njaboot waaye amuloo droit di ñaan sa borom moo tax nga déggoon ma ne la ca ginnaaw ne la damay ruus sax sukk sama kanam borom di ko ñaan ndax nit du fu xale te li wàcc ci réew mi bu nangulee mag ñi rek yàlla dindi ko fi te wek borom daara yi bu nangulee mag ñi bu nangulee mag ñi te wek doomu daara yi yàlla dindi ko fi ndax contrôle yëpp mag ñi joxe nañ ko yàgg na démb maa ngi koy wax ci sa avant may dem géej maa ngi koy wax sànq oustaz bi ma ne ko wallaahi wal asra fil quran maa ngi gis barki démb benn mag bu siiw ci réew mi politicien la ñu ne ma dafa faatu mais li ma jaaxal bi ñu koy denc saa bu ñu ko dencee rek mu mel ni ku soppeeku nekk jaan may laaj mbokk mi ne ko kii lu xew mënu ma suuf moo ko rejeté parce que bi mu dundee ba léegi musul jëfandikoo lu leew ci biiram wal iyaasu billah alam naj'alil arda kifaata
alam naj'al arda mi'ada wal jibaala awtaada te dafay am bés yoo xam ne nag li la yàlla may ci seconde sensé pour nga war ko exploité bés boobu soo ko exploité mooy wax ba foo jëm mu tax kii servante la dañ ko jaxase ak doom bii di këtt jantaabul mais ci tënk lu munul dindi ci yaram amul te lu compliqué mën naa ko ci régler moom këtt jantaal li ma wax këtt jantaal dama foogoon pour mandiloo rek la man gàtt gis-gis weesuwul loolu man bi ma ko gisee dama ko doon yóbbu kër ga sax am ñu ma ci mandal nga ni ma mën na leen doom bi ci biir gisoo boo ko tojee ni mu ñuulee ci biir waaw doom yi sew la am ci biir ñi nga xam ne seen sperme munul fabriquer njaboot kii kenn ëpp ko ci doole doom bi laa la wax de ñi nga xam ne seen sperme munul liggéey doom kenn ëpp ko ci doole da nga koy jël dagg ko rek jël doom yi wan wala yow yaa da nga koy liggéey loolu nag sama domaine la d'accord waaye ba tey ñu bàyyi xel ne xam nga bu ñu leeralul fii la gars yi commencé dem di daggkati jantaal yi di wan ku ci wan bu ko dee ñu ni sëriñ baa ko waxoon xam nga kii dafa am dëgg kii dafa am dëgg gisoo nu mel waaw no doom yi ci biir la gars yi mën nañoo dem toj ko rek di wan de ndax bu dee su ma waxuloon fii la Assane Mesere di dem di jël kati jantaal mu ñaanal lu ne dafa am waxtu ak bés ak heure te lu ne dafa am njëgam dafa am njëg am jëndin am waxtu ak heure muy loolu solo kii su ma koy jëndee pison laa ko jënd ji ak ginaar bu weex pison lañ koy jënd ji ak ginaar bu weex bés si ak waxtu ak heure soo ñëwee da nga koy saraxe def ci da nga koy def loo ci laal yàlla ne waaw moo tax faaw ñu bàyyi xel ne ndam nekk ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk bés dafay ñëw ma échoué waxtu dafay ñëw ma échoué parce que abdun faqir rek la muy lu am solo abdun faqir la muy yoo xam ni yu bari la yoo xam ni boo xoolee ñun ñi dugg ak moom ci àll bi xam nañu bu baax ak li muy jox garab ak ni nga xam ne noonu la xamee li muy def ñu ñëw nag ci garab gi moom tamit dóobaale dama ko daan gis moom tamit ci suñu dëkku àll yi bu ñu mësaa nekk daara ji dañ ko daan gis di ci feexlu waaye mosuma xam ne am na lu mu am ci ay njëriñ kii dóobaale la buñ boole ak xël ak garabu buur am na yaakaar naa émission bi ñu tourné ji woon ca côté suuf bu ñuul ba waaw man ne la am na garab bi law ci kaw te mu ne garabu buur moo nekk nii moom lañ ko sponsorisé ñetti garab yi bokkul lan tënk fii fi jamono toll c'est rare laay liggéey di sunguf parce que valable tout pour l'instant parce que données yi plante rek données yi changé na bu yàgg moo tax risque weesu wut yow mi am tawat ñu la demal ci marché nga dem jënd garab sàngam dana ko jëfandikoo wax naa ko benn soxna barki démb ma ne ko yéen ñiy jaay ci marché yi wala ci yenn milliers yi bu ngeen amee jëndkat bu ñëw ci yéen di jënd da ngeen saraxu kàddu gu neex gu ne da ngeen ko teg ci kanam ngir mu jënd ma ne ko na ngeen di def ba mën a jaay seen marchandise bu ngeen ko defee téye sang yi ci biir kër yi. waaw dëgg la coono ba ñuy daj ci loolu. coono ba ngeen daj ci marchandise bi. bu ngeen ko defee téye sang yi ci biir kër yi. waaye nag bu dee marchandise yi ñoo ëpp valeur sang yi. jamono àtte leen rek. waaye mais moom dóobaale bi dafa ànd xël. ne woon naa la xël xob bi nii la toll. waaw kenn du ko laal di téye bie yu ndaw. moom ci sensé donné rek lay dox. waaye du xeex du ubbi. du xeex du ubbi déedéet moo tax même ñi nga xam sax dañoo rafle manqué yëre xasum xël la ci ëpp doole. ah bon ñu ma wax du dañ de. maanaam jël di sangoo rek. xas bi kese laa wax soo ko jëndee ak dóomu taal ak cox ak nangam ak sangam ñi rafle ci yëre nga di ko laal ba bultu ba fay dootu mu rànk ci yëre. est-ce que. wallahi wal asra fil quran kon xaayaan ku dégg séeréer. xaayaan ku dégg séeréer moo tax bu la xalima jàngalee xamal sa bopp. am na koo xam ne lu mu am loo tuddee bu la xalima jàngalee. waaw mooy donn naa ci sama baay. waaw wala donn naa ci sama yaay. xam nga bu sa baay falee xam-xam. fal barke ak juddu gu rafet. sàkk jul barke ak xam-xam. waaye bi ma mënul digérer nag. mooy sama baay nangam la santoon. xam-xam dëkkul ci sant. da nga koy tarbiyu. xam-xam dëkkul ci sant ak dessin yu rafet fanaan ci ginnaaw jonga may dëkku ci de. il faut nga daj ci coono ndax laqad xalaqnal insaana fii kabad. yàlla dafa bind ni tàggat ko ci lan coono. waaye ndayelewul nit ña ci kër gi. moo tax bu sa bàyyi falee xam-xam falal xam-xam fal barke. waaye sa bàyyi fal xam-xam nga fal bay rek. téye mbooloo yomb na de wala woote mbooloo usi la yomb na de mais téye mbooloo sa loxo moo jafe nag. ñaata sàng lay woo ak di jooyte fu ne ki ñuy woo mënuñu koo jot
waaw ki ñu woo mënuñu koo teg bët te pourtant maa ngi liggéey 24/24 waaw te li ma yor ci mbooloo amul ku ma kenn ëpp lu ma mbooloo ci ñoom bu dee moyen ëpp lu ma moyen bu dee xam-xam tooguñ ci lu ma toggul te waxoon naa la fii ne la ba bultu ba di fay amul benn borom ba jaww bu yëkkati loxoom ne la kenn bëggul li muy liggéey maa ko jàngal mag bu la ko wax dafay fen du famille deret du famille juddu nag ci ñaar la ma yàlla séddee nday ji musut fay te musul sàq defal la allahumma ak barke ki mu amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha kum may nga raw kum partagel nga raw moo tax ma ne bu dul moom du ma am kilifa ci àdduna ndax yàlla bu lay jox yenn relais yi dafay jël nday punir ci bàmmeel jël baay punir ci bàmmeel du bañ la mooy tax mu di ko def de daf lay wan ne responsable bi nga gàddooti amuloo droit di bootal ci ginnaaw kenn bu dul kilifa gu mat kilifa nag xaayaan ku dégg séeréer xëy na ku dégg séeréer muy lu am solo kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la ñuy àndal dégg ngeen li mu wax lépp ci xeetu xam-xam ak li nga xam ne nag moom la wax na wax bu am solo muy bu sa baay bu sa fekkee sa baay xam-xama ko faloon yow da ngay fexe nag nga sàkku ji barke bi nga xam ne moom la sa baay amoon ba jot li mu am kenn bëggul sànq wax nga ba tudd bu ñu bëggee feebar bi jóge fi nañu neexal daara yi ak xale yi tout tànk yàgg nga ko wax yàgg ko waxati fan yi nga gis ay image ci réseaux sociaux yi ñuy dem bay dem du dugg ci kër ay imam di leen saax-saaxee di leen def lu doy waar kenn bëggul bi mu gisee loolu en tant que doomu daara mu gis ni lii ci sama réew la xewee ban yëg-yëg nga ci am. waaw xam nga sang bii di Muhammad ya Rasulullah dafa waxoon ne yar soldaar moo gën tàlloo ko xare. yar soldaar moo gën tàlloo ko xare. waaye bi ci topp mooy ma dégg ci ki ma amul ku dul moom. ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu wax ci gàmmu gi weesu ne nit ki bala nga koy solol tani ne wekku ci responsabilité li mu gàddu lan la ba noppi maanaam yar nit ki ba noppi soo ko jox tani moo ëpp responsabilité jël nit jox ko tani te ji nga arme du ndam arme taxul am kattan kattan ci loxo yàlla sama borom la nekk ci loxo nit ndax benn mag bu baax mi ngi Cees dafa nekkoon ci benn milieu bu demee seen milieu yooyu noonu billaahi la si laa ilaaha illallaah barkeb Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla dégg ko ci doole trop jamono bi weesu matul 2 mois mu woo ma sama numéro jotuma mu insisté na diw sàngam moo ma laa soxla ban jox ma ko munuma dimbale ma kër gi tey dara nekku fi mu ne ko mais góor gi yow ak responsabilité la yàlla dénkoon yëpp munuma kër sax awuma ko wala hiyaasu billah mu tax mooy baatu ko sàmm sa tey sa ëllëg du réer waaye métier boo dem ñaara nga fa nag am na koy jubal am na ko jubadi waaw dëgg la ndax àdduna ak loolu ñoo ànd kon ñi jubal mention spéciale waaye ñoom ñi ci jëfandikoo naka sul noonu nan dellu ginnaaw te seen supérieurs yi jël ci ay matuwaay. waaw xam nga ki war a aar nit boo dee dóor nañ fa àdduna jëm day métti de. wala yaasu billah yaasu billah nan dawal yërmande ci jaam ñi. muy lu am solo kenn bëggul xam naa ñi ngi xaw a sax xaabaabal waaye du ñàkk ñu tëjee ci li nga xam ne nag mooy li ngay gis ci internet bi kenn bëggul bu gisee kilifa yi ñuy tàggentu ci internet bi rawatina li nga gis barki démb Baye Ili accusé ku ñuy wax Sanex ni moo ko tàggee ba Sanex génn a def ay révélation bi nga gisee loolu di xew tàggante ji ci internet bi en tant que kilifa yooyu tamit ñu ngi ko jàllale. waaw xam nga benn mag laa la wax sànq ne dafi ñëw fan yii weesu di ñibbi tablette yoo xam ne def accident ñaari loxo yi damm bi ñu ñibbee ma laaj mbokk bi ne ko lu xew mun ma dafa bokk ci ñi nga joxoon sangat dat sàngam waxtu wi nga ko war na joxe remboursé la munu ma faytoon sangat bi moo tax ma ti préféré ci lancer message bi xam leen ne képp ku kenn bëggul mu sa jox sangat waaw képp ku kenn bëggul mu sa jox sangat wala muy garab su ma récupéré garab ba yaa ngi ci risque su ma la remboursé xaalis yaa ngi ci risque waaye soo ci defee 5 francs tamit yaa ngi ci risque. d'accord ndax man mën naa baale. maanaam rek pour mu leer képp koo xam ne kenn bëggul dafa jëflante ak moom ci wàllu liggéey ba commencé liggéey bi. xam nga yërmande dafa am importance trop waaye yërmande gu ëpp mën na gaañ góor te doo ko xam su may defal nit ki crédit par tranche ci sangat
pour wan leen ne man du ma cas social moo tax dafa am lu ma moom am lu ma moomut li ma moomu nag jàmbaar ju mag ji moo ko superviseur moom laa wax mag mi bi mu ñëwee barki démb mun ma xaalis bi kat joxoon nañ ma ko muy li des sa liggéey bi mais dama ko doon dellu si jamono jàpp ma mu ñëw di la ko wax fekkuma la fi ba may ñibbi laa def accident bi sama ñaari loxo damu ci ma ne ko bëri na ñu bëri ñu may yëg ne ñu ngi leen di ñef te mooy ma jël sangat jox la ne la may naa la defal naa la ko par crédit noo ko mën a fayee ko du ma weesu ak yow 2 mois 3 mois boo xasee weesu gëmal na garab bu ma la mosoon jox jàmbaar ji resté na lépp te boo xasee resté nag ñef yi ñooy taxaw te su boobaa man du ma àtt damay taxaw mel ni ko yëgul li xew rek. ay ci kon question ma la mujjee laaj ci ñi nga xam ne yaa ngi gis ñu leen di tàgg ci réseaux sociaux yi. waaw xam nga am na mag ñuy wax ne buñ la tàggee te fekk génnoo àdduna mën nga dundaat lu bari waaye nit ne day tollu fan bu ko tawat jàppee dafay am encadrement ñu moytuloo ko yenn médias yi amul benn valeur nga xam ne seen xëy ngoon yëpp ci fen rek li ñu xaar mooy la ma la waxoon bi nga fi njëkkee ñëw ne la am na ñu la fi jiitu maqaama ci zaahir lañ mën a wax ndax bu dee doole am nañ ko waaye la ma leen tontoon mooy ban valeur ngeen am ba tax ma leen war a jox sama voix kon bu nit tollee ci tawat dafay moytu boppam waaye encadrement bi tamit jàppale ko ci yenn yi waaye moom mi ñuy wax ne moom moo tàgge na bàyyi xel ne moo taxoon digg États-Unis saaga jullit yëpp ne góor jigéen bi ku la bañ yàlla nga dee du ma ko wax wala wax ko woon te yàlla njëkk rëbb góor jigéen est-ce que du kon 1100 gaax yi ñoo commencé feeñ. muy lu am solo. xaayaan ku dégg séeréer. xaayaan ku dégg séeréer muy lu am solo mbokk yi tey lii la ñu indi woon xawoon nañ sax xaabaabal mais nag kenn bëggul man maa fi taxawoon suñu émission bu mujj bi daan nii nag damaa bëggoon nga baal ñëpp ñi nga xam ne da ngaa leen a delloo woon seen i mbir macha allah gaa yaa ngi commencé waat ñëw kon kenn bëggul daal képp koo xam ni doon na jëflanteeg moom ay ñëgg-ñëgg amoon ci mën naa ñëwaat. waaw xam nga boo ne ñëgg-ñëgg mooy malentendu li may d'accord mooy ku kenn bëggul musa dàq soo ko baaloo mu baal la. d'accord juddi laa comme ñëpp ku ma musa dàq laa wax de soo ma baaloo baal naa la sauf borom xol yu feexul yi. suñu bal xuloo missionnaire nga léegi wax naa la ko. waaw xam nga dafa am lu ma moom am lu ma moomut xol buy fen wala hiyaasu billah lidaan biy fen wala hiyaasu billah ndax seesu bi ngay toog di faj ñett ñoo ko war a sponsoriser muy alxadl alxilm ak alxaq dëgg xam-xam maandu li des na nekk ci loxo yàlla suma borom kon nit bu nitee lay defal te ku ci nitee baal mooma baal la kon ñi ci nitee ku ma ci baalu dinaa la baal ma yàlla deuxième sens. kon mi ngi doon mbokk yi tey lii la ñu indi woon kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la ñu dalaloon kenn bëggul lu ñu bàyyee rek nga tàggoog internet yi. waaw ñi ngi baalu àq ñëpp tey wax sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ñi fi am compte rendu yu yàgg trop waaye nañ ma ko baal waaye damaa xat rek dégg naa woote nañ ba tas waaye day am jamono boo xam ne toll fa nag jot ma moom dafay xaw a di compliqué su koor ndax liggéey bi dafay gën a bari sama loxo te benn loxo mooy circuler fépp kon nag maa ngi leen di jégalu ñi nga xam ne woote bi métti na trop te mënuñ ma jot xanaa tey bàkk tey ñaanal rek sama jàmbaar ji gor la gar mi la sang la mu di Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sagal nga ma sargal na ma teral na ma lu mu dund ci àdduna doyut du ma tàyyi di ko wax bu soxlaa benn bakkan rek ruuxu kenn bëggul valable na ci moom wa ma salik alay bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax am mbégte bu baax ci bàyyi xel bi ngeen toogal di ñu bàyyi xel kenn bëggul nag mi ngi ci Poste Thiaroye comme niñ ko waxee woon tablette yaarum Poste Thiaroye boo ñëwee foofu rek xale bi gën a ndaw boo ko laajee kër kenn bëggul mu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy dina la indi gërëm équipe technique équipe ki nga xam ne moo réalisé émission bi di Abdou Top jaajëfal Baye Assane Mesere jox leen dig daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu